ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk di dellu di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gii nga xam ne ci la ñu nekk fa tabarakallahu màggal ngeen guddi gi taxawe ngeen guddi gi li ma wóorul nag mooy imaanan la waxtisaaban waaye taxaw gi moom am na te sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko mbokk mi waxe léegi moo wax ñaari xaama yi ñaari yëpp aju fii bu njëkk bi dani man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi ku woor weeru koor wi te woor gi mu ko woor gëm rekk ni yàlla moo ko santaane ak wut ci yoolub yàlla rek bu weer wi jeexee na yëg ni yàlla jéggal na ko li jot a paas ci ay bàkkaar koo xam ne nag ba nga dem juddoo ba léegi bis ni ki tey set nga wecc yàlla na nu yàlla may nu góor lu ci sunu kanam ba bañ a taqaat bi ci des mu wax ko ci laylatul qadr ni man qaama laylatal qadr imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi xadis bi foofu la baree yam waaye boo demee ci tafsiru ruuxil bayaan fa muy tafsira suratul qadr ba muy indi xadis bi nee na wa ma taaxar man qaama laylatal qadr imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi wa ma taaxar ma taqaddama nag mooy li nga jot a weesu wa ma taaxar mooy li dikkagul ci bàkkaar yàlla bu nu yàlla xiir sax ci defi bàkkaar nag amiin amiin fa tabaarakallahu kon mu ni ku taxawee guddi gii ni mu ko war a taxawee ba guddi gi jeex yàlla dina ko jéggal li jot a paase ci ay bàkkaaram ak li ñëwagul li tax ñu leen ci ndokkeel mooy guddi gi ak màggaayam guddi gi ay ngëneelam guddi gi ay kaawteefam guddi gi bokk na ci liy màndargaal ay màggaayam première teraanga bi ko borom bi defal subhanahu wa taala te mooy mu ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr alquran alkarim ji nga xam ne mooy waxi borom bi subhanahu wa taala alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain di waxtaan ak ñoom di leen nettali ca la paase ni leen amoon na ca banu Israil mag moo xam ni day am na junni weer yoo xam ni da daan woor bëccëg di xare da daan woor bëccëg di xare bu guddee mu fanaanee naafila mu ni leen jàppoon na loolu nag ba muy junni weer yu mag bi mu leen ko nettalee nag saxaaba yi ni ko kooku de kenn mën la jëkkanteeg moom aw yiw yawmal qiyaamati kooku de amul kuy tolle ni moom kooku de moom kenn mënu koo dab mooy doon numéro 1 yawmal qiyaamati mooy ëpp de ñëpp borom bi subhanahu wa taala nag wàccee leen saar boobu leen laylatul qadri xayrun min alfi shahr Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen weeru ramadan de am ngeen ci guddi goo xam ni moo gën junni weer yooyu góor gi daan fanaanee naafila di yendoo wóor ak a yendoo xare mbokk yi loolu nag wax dëgg yàlla mber ma mun a suñu borom beral la mbaquus ba mun a may la nga góorgóorlu ba jot guddi gi màggal guddi gi mu ni am nga lu ëpp loolu te nag defe naan ku ko yàlla nungul dina am ñoo xam ni muur la seenu dund yëpp ndax am na ñoo xam duñu dund juróom-ñett fukki at ak ñett
kon ku jàpp guddi ga te naroo dund juróom-ñett fukki at ak ñett yow li nga nar a dund lépp dugg na ci xéewali ku nar a dund téeméeri at ak ñaar fukki itam buñ la ca jéggalee juróom-ñett fukki at ak nangam la ca des xëy na yàlla mën na laa dimbali mu set lu tax beneen teraanga ñëwaat na mu ni ko tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yeneen bi danoon saxaaba yi xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum sama dund nekk ci seen biir xéewal la ñeel leen waaye sama génn àdduna gisatu leen ma sax xéewal la ci yéen ñu ni ko sax nekk ci sunu biir nu di la xool de di la gis di la déglu di la toog fu sawet de xam na nu mu doon a xéewal ci noonu waaye sax génn àdduna nag moom xamul nu mu doon a xéewal ci noonu mu ni leen guddi àjjuma gu ne muy ak bisu alxames bu ne ak bisu altine bu ne seen jëf yi yàlla dina ma ko présenté dina ma ko won su ma toppee seen jëf yi di ko xool di ko xool di ko xool di ko xool lépp lu ci rafet ma sant ci borom bi subhanahu wa taala ñaan ko mu dencal leen ko fa yàq eggul lépp lu ci rafetul ma ñaan ko jéggalul leen ba mu jéggal leen moom la boo koy waaye fële tubaanu amaluna yawmal xamiis wa yawmal lithnayni fii wa yawmal lithnayni سلم يا إلهي سيما أراد أنا محمد مختار guddi na te dañu war a xëy incha allah dem ci tool yi tubaanu amaluna yawma alxamiisi lahu bisu alxamis bu ne dinañu wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf yi wa yawma lithnayni bisu altine bu ne dañ ko wan suñu yëf yi fi istigfaar leen juróomi mu jéggalul képp ko jar a jéggalul lawhul mahfuuz nag malaayika yi dañu fay dem di seetaani lañ fay bind bu ñu fa agsee yéen ñiy wax ci ginnaaw dimbali leen ngir yàlla rek ba ñu leen bu ñu ñëwee lawhul mahfuuz dañuy gis fi ñu bind jëf ju rafet yi xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu topp àlluwa ji di xool ñii de seen jëf yi rafet na lool waaye bu ñu jubloo fu ñu bind jëf ju ñaaw ja ñu wëlbati ko ni ko këpp dootuñu ko gis ñu ni malaayika yi subhaana alladi adhara aljamila wa satara alqabih noo ngi tudd sellu buur bi nga xam ni may na ñii seen jëf ju rafet ji ñu ko mu koy feeñal nu di ko gis waaye seen jëf ju rafetul nanguwul nu gis ko ñu ni ko waaw ñii ñooy ñan mu leen ñii ñooy xeetu sama gën ji mbindeef Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama leen a may guddi gu tedd guddi gu màgg guddi gu rëy boo xam ne si moo gën junni weer yu amul guddi googu loolu nag moo sabab bu guddi ga ñëwee ñuy dem tàggu ji seen borom ni ko may nu ko guddi ga jot na nu dem wàcc ci suuf fekke ji ko li mbokk mi doon wax léegi mooy moo tax mu ni tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa bi izni rabbihim suñu ko tàggoo mu ne leen dem leen loolu mooy iznu bi mu jox leen ndigal ni leen wàcc leen ñu wàcc malaayika yëpp bi mu nee tanazzalul malaa'ikatu doyam na nu xam ne Jibril la nga ci waaye mu delluwaat ni war ruuhu tuddaat Jibril muy dikrul xaas ba'da al-aam muy kilifa ga ñu wàcc ci kaw suuf bu ñu ñëwee fépp foo xam ne mbooloo nga fa di màggal guddi gi ñenn ci ñoom wàcc fa fanaan ak ñoom bu ñu demee ba borom bi subhanahu wa taala ne salaamun hiya hatta matla'i
fajr bu ñëwee fajar jot nag Jibril ni arrahil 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 aywa embarqué ñu daal di yéegaat dellu suñu eggee suñu borom subhanahu wa taala dara ump ko mi ngi nuy jàkkaarloo noonu di ñu xool waaye da leen di laaj yéen fan ngeen wàccoon ñu ne ñoo ngi wàccoon dëkk bu ñuy wax Ngeewul Luutoo ndax lan ndax dafa am mbooloo mu fa daje woon doon màggal guddi gii di laylatul qadr di jàng alquran julli fa salaatu tasbih di tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam di def ay istigfaar ak jàng sa tur yu sell ya mu ni ñooñu jéggal naa leen seeni bàkkaar ñu ni moo am na ñoo xam ne fii nag teewoon nañu ca mbooloo ma ñoom waaye bokkuñu woon ci ñi doon sikkar bokkuñu woon ci ñi doon fi tasoo ko làmb seen poos di joxe de waaye ñu nga fa toogoon di seetaan mu ni jéggal naa leen ñaar am na ñoo xam ne dikkuñu woon de waaye ñu nga toog ci seeni néeg nelawuñu dañuy di déglu ànd ak ñoom ba ba ñuy ñaan mu ni jéggal naa leen kon ñépp ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñuy wax ak fu ñu mën a nekk te kontaan ci lii ñuy def mën nañoo bokk ci njéggal bi njéggal ma nag ñii may bëgg a wax moom bokkuñu ci Yonent Yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam guddi gi ak xéewal yu yaatu yi ak njéggal mu yaatu mi ñii may bëgg a wax bokkuñu ci bépp jaam boo xam ni day naan sàngara bàyyiwul naan sàngara ba guddi gi ñëw bokkul ci njéggal bépp jaam boo xam ne day dog ak bopp bokkul ci njéggal ñépp ñaari jaam yoo xam ne si dañoo bàyyente daa am na lu ñu merantee bàyyente ku ràmm sa morom du mooyu ku ràmm sa morom du mooyu bu guddi gi ñëwee li xéewal gi yaatu yaatu nañu yëpp ni ñoom bokkuñu ci bépp jaam moo xam ne dafa dënge ñaari way juram joxu leen seen àq joxu leen seen cër ba ñaari way juram mere ko te fekk ñoo ko tooñ bu guddi gi ñëwee du bokk ci njëram li njëggal bépp jibar boo xam ne si day jëfandikoo ak njibar ci jaam yi di tàqale jaami yàlla yi di tàqale di tas ay sëy di dëddale ay bokk guddi gi bokkul ci ci xéewal gi borom bi subhanahu wa taala di jox yooyu nag mbokk yi nan làmb suñu bopp ku ci daj sa bopp fenn ci yii ma wax nga gaaw génne fa balaa noo ñaan koo ci xam ne am na koo meral tellam bàyyenteeg moom doo ko tudd du la tudd bu dee yaa ngi may dégg gaawal nga jéggal ko ci sa xol balaa noo ñaan ngay ñàkk loolu ndax ab jaam wóorul nga ni naa bàyyi ba diwén rek naa ko mere ba diwén rek ma jé bu lay doxal a ñëwee nu juboo wóorul de ndax fii yëg laylatul qadr fukki weer ak ñeent wala fukki weer ak ñaar la mu ci sunu kanama kon nag na ku ne gaaw jéem a occasionné wu rek ba xam looy defaat weeru koor lu màgg la bu ko fekkee dangaa war a sant sa borom subhanahu wa taala mag ñe day dañu daan def bu weeru koor di ñëw ñu di ko waajal mel ni ku ñu ni sa sëriñ da lay bëgg a gane si ni ngay préparé woo ak ni ngay balee ni ngay waajale bis ba mag ñi noonu lañ daan waajale weeru koor wi ndax li ci nekk ci ay ngëneel ak i xéewal sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na julli ak julli ga topp ci moom ki leen sellal
te moytu bàkkaar yu mag yu ndaw ndawaan ya ko rëcc ci diggante ñaari julli yi bu geneen julli gi ñëwee da koy raxas ajjuma nga julli ji juma fonk ajjuma ji boobu ajjuma ji jeex ngay moytu bàkkaar yu mag yu ndaw ndawaan ya lay rëcc ba bu ajjuma yi dellu si waat bu ajjuma ji see da koy raxas ramadan at ba at la mu ñëw nga woor ko na nga ko war a woore di naafila guddi ya da nga ko war a naafila ba weer wi jeex ngay moytu bàkkaar yu mag ba na ngay déwén ramadan ñaari ramadan yi dañuy raxas sa bàkkaar yu ndaw loolu nag tabarakallahu ngëneel la yal nañ ko yàlla boole defal bi jaahi nabina muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu daanaka xawoon nañoo mënoon a bàyyi daam mu continuer mu wax ak yéen li muy wax ak yéen ndax tabarakallahu moonu ko dàq wala mën na ko ni ñu ko mëne fa tabarakallahu su ko defee kon xaw naa guddi te dañoo war a jéem a xëy dem